waaw nga ne éducation de base dafa am solo parce que loo tàmm si ngone bu dee lu baax li soo lu ngay wéy day dem ba nekk si deret bu dee lu bon it noonu la waaw nga ne. waaw parce que tamit xale comme xale yi ngay gis nii rek. waaw. bon benn moment ñëw dugal ko daara éduquer ko mu am encadrement bu dëgër xam nga ñu koy surveiller ci bëri li waxeel nii del solo nii del defee nii ak nii nga jàngal ko adduna ci benn fànn yi nga xam ne lépp ci lislaam nga ko teg xam nga ba pare ngay topp ay tànkam tamit à tout moment di xool fu muy teg tànkam di ko fa jéem a teg fu baax toujours boobu loolu dina tax xale bi su demee am na benn âge bi nga xam ne nii su ko màggee loolu day nekk parce que man mi ngay gis ni maa ngi nekk ci benn milieu bi nga xam ne à Kaolack presque Médina Mame Baye Niass man soriwuñu dama am foofu aussi benn xalaat bi nga xam ne loolu ak lu qu'importe la situation qui se pose dans la vie heure julli mënu ma koo manqué amul doomu aadama noo munti mel amul seytaan nu munti mel ba mun a changer sama vie ba tax heure julli ma tardé ko loolu mënul nekk parce que loolu moom yàlla moom def na ma boobu éducation boobu am naa ko comprendre nga loolu moom éducation boobu déjà kooku moom déjà dugg na ci man mais am na aussi beneen ci sur le sens bi ma leen waxee nii ne la am na nooy def ba dérivé tuuti ñu raan la nga amante jigéen ñi affaire ñu ñëw ci yow ngay dem ci ñoom ngeen di ànd ngeen nekk day dem ba affaire bi sa sang lay nekk benn moment bu ndaw ah boo leen gisul yow da nga koy sentir waaw loolu doo nekk li nga xam ne ni yow pour nga bàyyi ko day nekk problème bu doy waar parfois sax nga gis ñi nga xam dañuy am jabar am moyen am lépp di dugg ci lu nekk def li nga xam ne ñi amul sax moyen amuñ jabar amuñ dara duñ ko def. nga ne am na ñoo xamante ne am nañu jabar dañuy tukki ji yóbbu jabari jàmbur di jàq ay biir am ay biir def ay monsieur waaw. waaw def ay lu nekk am na fi te loolu yëpp éducation la te éducation boobu noonu loolu bi nga nekk xale di dem la rek am na li nga xam ne boo xasee bu dugg si yow boo dem ba chronique si yow pour nga dindi ko day nekk problème daal. léegi gisuloo ne en général aussi éducation dinañ ko def mais day dem ba si diggante bi aussi affaire yi changé. waaw loolu day am parce que nit ki di nga jub mooy benn moment li ma leen wax sànq rek am na yenn moment yi nga xam ne nii da ngay julli rek di yore kurus doo bugg sax suuf bu tax dara laal nga dem ba ci yàgg yow lu lay dérivé ci sens boobu doo ko xam dem ba nga yàgg ba nga xam ne boo déggee nit na laa ilaaha illallaah sax da lay déranger parce que loolu yëpp seytaane moo koy def. parce que seytaane moom loolu mooy avant mooy kii am quoi moom mooy bénéfice am di jël doomu aadama bi fekk ku baax mu dem def ko ku bon comprendre nga ak yu demee noonu loolu seytaane la daal. nga ne soxna yi am na si ñoo xamante ne ni buñ dañ lay rang ba nga kontaan day neex si yow. day neex am na koo xamante ne boo ko gisulee da nga koy namm bu ñëwee da ngay kontaan. da nga koy namm waaw da nga koy gis da ngay am gis ñi nga xam ne da nga leen di bugg yenn mbugeel yi nga xam lu nekk mun nañ la ko yóbbee fu nekk mun nañ la fa dugal mun nañ la def loolu lu nekk. soo àndul ak sa conscience dëggantaan mun na yàq sa àdduna. am na si koo xamante ne mooy sa seytaane yow. waaw. kooku boo ko gisulee. da ngay dof. bu ñëwee. waaw nga kontaan mu ne la fekk ci ay problème yu bëree bëri bu ñëwee rek problème yëpp da nga koy bàyyi teg ko ne la waaw mais mu ne nga denc xaalis sax pour def ci lu baax a baax bu ñëwee sax loolu yëpp da nga koy bàyyi jël yooyu ngeen dugg ci ay conneries dugg dem. nga ne tamit am na ñu lay indil xaalis si ñoom. waaw. léegi ñu ñëw génne la ci ay problème vraiment la ñu ñëw génne la fekk la ci ay problème génne la ci problème. mais ñoom lan la ñu soxlaa exactement xaalis la ñu soxlaa wala sexe la ñu soxla. am na si ñii xaalis lañ lay buggee ñeneen ñi sa sexe la ñu lay buggee waaw ñu la ci buggee sexe bari na ñu la ci buggee xaalis bari na ñoom moom ñu ngi noonu doo mun a comprendre au juste. nga ne may nga waa Sénégal TV ñu teg lii wane ko si àddina bi yëpp. waaw mun nañ ko teg. nëbbatuwuloo laaxuloo. non. waxal loolu ma dégg. dëggantaan non amul nëbbatu amul laaxatu nañ teg. si sa consentement la ñu amee vidéo bi. dëggantaan. waxal loolu. waaw sama consentement lañ ko amee vidéo bi. sa kàddu gu mujj. sant di ñaan yàlla dimbale xale yi daal ba ñu dérivé wu daal dugg ci live bi nga xam ne du noonu ñu jéem a xoolaat seen bopp bu baax a baax jéem a def ndànk ñu xool seen bopp te ñu bañ a yàq waaw parce que yàq moom baaxul waaw. ñu bañ a yàq waaw.